salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokki julli mbokki taali ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara bu wér-wér di leen jox seen wàccuwaay baax a baax di ñaan yàlla suñu kàddu gi fekk ñëpp jàmm yàlla jéggal suñu bàkkaar yi nëbb ak ñu feeñ dafa ñu saxaadu daare ni ñu ngi leen nuyu ci émission fajtal BND bàcc ndongolo production comme ni ngeen ko xamee mu yàgg yëngu ci di jàppale ñu bari ci émission bi mu feeñal ñu baree bare day yëngu ci fànn yu nekk ñu ngi koy ñaanal yàlla dolli ko taxaw jàppale ko ba lii muy def nii suñu borom defal ko mu dem ba am ay média yu boppam ay télé ay rajo yëpp mu am ko ba lii mu yéene ni ci dimbali jullit suñu borom jàppale ko ci. kon nag tey ñu ngi dellusiwaat ci suñu ñaareel bi émission muy mbay jëwrin wala mbay sall fii ci guy gi jàmm gën jak saaw wala caaroy guy gi boo fi ñëwee rek daañu leen jox numéro yi boo woote ci 420 52 03 da nga ñu jot wala nga woote ci 76 527 99 95 da nga ñu jot boo woote ci 70 692 62 13 da nga ñu jot ñun nag ñu ngi fii ci daara ji daara lañ fi yor muy kàggu sëñ bi daal nga xam ne lépp ngi fi tey nag dañ lay ñëw ci faru rab ak rab faru rab nag buñ koy wax ak rab bokkuñu ak rawxaan ñu bari dañ leen di jaawale te ñett yooyu benn bokk rawxaan mooy suñ borom ku yàlla bind rek boole na ak rawxaan rawxaan nag dafa bari façon ndax kenn ku nekk ak rawxaan bi ndax dégg naa ay sëriñ ñu naan rawxaanu suuf amut rawxaanu asamaan amut rawxaanu ndox moo am ak sawara ak ngelaw ba ci booy takk soxna sax moom la mag ñaa xool boo yore rawxaanu ndox boo yore rawxaanu sawara moom mu yor soxna si yor ndox bu ñëwee da lay fay mooy nga gis ku takk soxna rek soxna si ñëw la mu yoroon lépp ruus ñu ne dafa ay gaaf fekk ayu gaaf rawaxaan yi ñoo àndul nit du ay gaaf loolu du ay gaaf loolu la kii yor ngelaw boo dajee borom sawar da koy upp mu tàkk ñu ne moo indi wërsëgoo ci kër ga fekk indiwu ko rawaxaan ya ñoo ànd ndax ngelaw fu mu fekk sawara da koy upp waaye foo fekk ñaari sawaraat ci xuloo xeex la ñuy dëkk rek ñu naan di leen sikk fekk rawaxaan ya ñoo leen di jaxase yooyu yëpp da ciy am yooyu yëpp nag am nay ñaan am nay kii bu dee rab mooy kii daanuy rab di matt làmmiñam ko wéq kooku mooy rab àndandoo nag mooy faru rab mooy jinne ju la gis ngay jigéen wala góor mu bëgg la topp la di ànd ak yow di sëy ak yow lépp te képp ku ñëw mu dàq ko wala yenn saa yi mu rey ko sax yenn saa yi mu téye leen du ngeen am doom wala bu ñëwee mu téye ko du ngeen juboo yéen ñaar yooyu yëpp da koy def yooyu nag ñun dañ ci yëngu bu ngeen gisee butéel bu mag bi ndax ko mag ñi daan def lañ koy defee ñun ndax mag ñi ay ndaa yu mag lañ daan defar bind alxuraan def ci di tànq di joxe di tànq di joxe ñun nag cosaan jooju la ñu indi ndax fi ñu ko jëlee ci mag ñooñu la ñu jànge ci mag ñooñu lañ ko jëlee ndax lu ci bari suñu li ñu liggéey bagage yi mag ña la mag ñi àndoon sëñ Tuubaa bari na seen i bagage yoo xam ne ñun moom la ñu liggéey kon nag bii bis binoom yi ngeen gis ni buñu la waxee li ci nekk war ngeen xam day faj ndax yaasi nañ ci ñaari yaasi nañ ci benn bi dañ ko tas am turi yàlla ñu dugal ci diggante bi wala ay saar yu ñu def ci biir benn bi dañ koo bind ubbi miimi am lu ñu def ci biir boole ko te pare day ànd ak beneen reenu garab boobu nag reen bu jafe la mooy reen bu jéggi yoon jinne du ko jéggi kon mën naa faj rab bi du ko jéggi waaye dafa am nu ñu koy jënd reen boobu boo koy jënd reen bu jéggi yoon waa taaxi xamuñu ko waaye ñu dëkk ci kaw gi xam nañ ko boo gisee alxuraan lañ ber fi la mais sunguf yéeg reen yi ma nga fële ca biir daara ñu kii foofu kon maanaam boo yore far rab wala nga am àndandoo wala nga yor rab wala liggéey wala cat yëpp da koy dindi te ku la liggéeyati dana ko gis faru rab bu dee moo la tee am doom garab gi boo ko utiliser da nga am doom ci kàttanu yàlla bu dee faru rab la tee am soxna boo ko utiliser da nga am soxna ci kàttanu yàlla bu dee moo la tee am jëkkërit borom kër boo ko utiliser nga am kàttan da nga am borom kër ci kàttanu yàlla bu dee sa liggéey dafa taxaw ba tey day dox ci loolu ndax rab dana tee liggéey loo liggéey mu yàq ko loo yaakaar doo ci jot les fois muy mel dafa yàq sa xol nga mer loolu àndandoo da koy def àndandoo dana yàq sa xol nga xëy mel na waa kër gi ñu laa def da fekk defuñu la dara boo gisee jëkkër jabar comme ni ma la wax sànq di ci xuloo ak a xeex loolu la ndax da ngay toog mu ñëw bu ñëwee rek day yàq sam xel sa xol ba dootoo jubóog kenn am na farab yoo xam ni ku ñëw mu rey la ndax damay dégg ñaa jigéen bu ténjee ñaari yoon faaw mu ñetteel ko déedéet jigéen mën naa ténji ñaari yoon te du ko ñetteel ndax faru rab mooy def lool faru rab mooy def jëkkër joo am mu rey ko mais li mu mën a rey am na ñoo xam ne mun leen rey ñooñu bu dajee ñoom du leen mën a rey ndax mën naa la nettali ci kii am nañ kii du ma leen wax tur yi nag waaye takk na soxna dem soxna si mu koy takk dafa amoon faru rab rey na fa ñaar ba mu ñëw takk ko faru rab jéem ci moom mënu ci moom dara mu ni ko léegi
far rab bi feeñu ko ni ko xam naa ji mun ma ci yow dara waaye ndaw bi sàngam dana tukki danaa ko kar oto bi daane ko mu faatu ñu bokk ci yem loolu la ko rab mujj mu bëgg a sawee ndaw sax tax mu tàppaas ndaw sax far may ko baat avant muy tukki te loolu rab a koy def far rab a koy def kon nag far rab moom ku ñëw fi ci kàttanu yàlla moom bu ko yàlla dogale incha allah da nga tàqale ko moom ci lu gaaw a gaaw ci lu gaaw a gaaw sax kay ci lu gaaw a gaaw ndax alxuraan moom xaju ci leneen waxuma la ak rab waaw moom alxuraan la ragal waaw. waaw ku fi bëgg a ñëw boo jógee jàmm gën route nationale bi boo fa wàccee kalandoo yi jëm caaro yi boo ko jëlee rek boo nekk ci guy gi jak saaw ci guy gi laay wàccee boo wàccee foofu boo wootee ci numéro wala nga wàcc foofu boo laajee mbay jëwri rek borom kalandoo yeeg defarkat dàll yi nekk foofu maire yi jaay foofu caafa yi yëpp borom boutique bi am soow boutique soow bi yëpp foo ci taxaw ni mbay jëwri wala nga mbay sàll rek ñun la daara jaa ngi nii wala nga woote ci numéro yi 77 420 52 03 wala nga woote ci 76 527 99 95 wala nga woote ci 70 692 62 13